bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di dellu ci téere bi di risaalat al imaam ibn abi zayd al qayrawaani rahimahullahu taala. ñu nekkoon ci bunt bi mu duppee baabu ma yufcalu bil muxtadir wa fi gusli al mayyiti wa kafanihi wa taxniitihi wa xamlihi wa dafnihi. bunt bi mu jagleel nit ki bu demee ba di génne àddina lees koy defal ci waajal ko ak sangu ko ak yu demee noonu. kooku la ñuy tuddee al muxtadir. li tax ñu tuddee ko loola baat bi ñu ko jëlee ci xadarahu al mawt, dee moo ko dikkal, moo tax ñu tuddee ko noonu. dee moo ko dikkal, àppam moo jot, malaaka bi yàlla subhanahu wa taala dénk ruu yi ñëw ngir jël ci ruwam. waxoon nañ ci képp ku teewe lu mel noona nan ngay jëflanteeg moom ba bu génne àddina it lees koy defal ak lañuy def foofa ak lañ sa tere, ba fi muy waxee wala ba'sa bi gasli ahadi zawjayni saaxibahu min gayri darura. gannaaw ba mu tuxoo ñëw ci waajal ko ci sang, ñu tuddee sang néew, kon foofu lañ tolloon. mu ne wala ba'sa dara nekkul ci bi gasli ahadi zawjayni saaxibahu, ñaari way dencante yi kenn ku ci nekk mën a sang moroomam min gayri darura, même bu dul sax loo xam ne nécessité la, waaye kenn ku ci nekk dagan na mu sang moroomam. loola mooy li wér ci waxi boroom xam-xam yi. li koy wéral itam ci tegtal yi ci sunna su mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko sunu yaay Aïcha ne ko boo dee woon ba ma sang la ci feebaram bi, waxum jëlee ci ne kon dagan na ci góor mu sang soxnaam gannaaw ba mu génnee àddina. kadalika kii di Ali ibn Abi Talib soxnaam sii di Fatima bi mu génnee àddina moom moo ko sang. kadalika kii di Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu di xalifa bu jëkk, xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki wuutoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àddina soxnaam si di Asma moo ko sang. kon loolu lépp di tegtale ne ñaari way dencante yi kenn ku ci nekk mën naa sang moroomam. loolu la jublu kon ci masala mi wala ba'sa bi gasli ahadi zawjayni saaxibahu, dara nekk mën naa nekk. mu teg ci meneen masala wal mar'atu tamuutu fi safar la nisaa maaha. bu fekkee nee na jigéen dafa génn àddina ci ab tukki te foofa mu génnee àddina amul ay jigéen ñu fa nekk ñu ko mën a waajal, ñu ko mën a sang, wala du mahram, wala koo xam ne araam na ci moom, wala mahramam, koo xam ne ab sëy araamoon na seen diggante, maxaarim yi ku su mel ni papaam wala frèram wala ñu mel noonu ci maxaarim. bu boobaa lan mooy àtte jigéen bu fekkee dafa génn àddina foo xam ne amuñu sangkat bu jigéen bu ko mën a sang,
loolu lañ ci jublu moo xam ci dafa wax fi rek ci ab tukki moo xam ci dafa tukki woon dem foo xam ne amuñu ko fa sàng la wala sax même du ci ab tukki ci bépp environnement boo xam ne génn na fa àddina te amuñu jigéen ñu ko mën a waajal lan mooy atteem mu ne fal yu yammim rajulun wajaha wa kaffayha loolu mooy atte bi kon kooka dañ koy tiimal mu ne benn góor mooy tiimal ndaw soosa kooka génn àddina dañ koy tiimal ci masa xar kanamam ak ñaari ténqam cati loxo yi jeex na duñ ko sang kooka duñ ko sang ko defee ñu daldi koy jullee daldi koy denc kadalika bu doon góor nee na walaw kaana al mayitu rajulan bu doon góor la mu génne àddina foo xam ne amul góor yu ko mën a waajal yu ko mën a sang amul góor yu ko mën a sang foofa yammama nisaau wajhahu wa yadayhi ila al mirfaq bu boobaa jigéen ña fa nekk ndéem ay jigéen rekk a fa nekk ñooy tiimal waa jooja ñoo koy tiimal ci masa xar kanamam ak ay loxoom fii nag mu ne dañ koy masa ba ci conc yi loolu romboon nañ ko ci tiim ndax tiim dañuy tiim di masa ba ci conc yi am déet loolu romboon nañ ñu gis ne ci ngiru imam Malik dafa am ñu gis loola moo tax fii ba mu ñëwee ci góor mu ne bu dee góor la dañ koy tiimal ba ci conc yi waaye ba mu nekkee jigéen waxul loola ndax nee na jigéen cati loxo yi rek lañuy tiimal ndax jigéen la moo tax duñu comme ay jigéen newuñu fa mën koo sang li ñu tuddee aqallu darura la ñuy def mooy la ñuy muuri ci moom muy xar kanamam ak cati loxo te loolu moo daganoon mu feeñ ci julli li ci des lépp ci jigéen awra la ci julli mboolem aw yaramam moom jigéen awra la te ay góor rek a fa nekk kon cati loxo yi rek lañuy tiimal ak xar kanamam mais mu ne nee na bu dee góor dañ koy tiimal ci masa xar kanamam ak ay loxom ba ci conc yi waaye foofu dañ fay wax lañu waxoon ci ba ñuy jàng tiim ne tiim li ci wér mooy ne masa xar kanam ak say cati loxo maanaam tenq yi jarul ngay masaar ba ci ay conc booy tiim loola moo gën a wér kon même bu dee góor la tamit mu génne àddina foo xam ne ay jigéen kese fa nekk buñ koy tiimal xar kanam nga lañuy masa ak cati loxo yi mu teg ci nag mu ne in lam yakun maahunna rajulun yaghsiluhu kooka góor bu fekkee amul kenn ku ko nekk ko mën a sang loola mooy atteem wala mraatun min maxaarimihi wala jigéen joo xam ne maxramam la dañoo xoon ci bu dee jigéen ak génn àddina kadalika bu dee góor te jigéen joo xam ne maxramam la neewu fa comme ndeyam ji ko jur bu doon ndeyam ji ko jur ma nga fa maxramam la wala sëram magam bu jigéen rakkam bu jigéen maxramam la bu boobaa nee na lañ koy tiimal waaye bu fekkee maxramam ma nga fa nag naam góor amu fa waaye maxramam mi ngi fi kadalika bu dee jigéen moo génn àddina te amuñu ay jigéen ñu ko sang waaye am na fa góor koo xam ne maxramam la comme papam bi ko jur wala frère am moom daw soosu ma nga fa bu boobaa ndax dagan na ñooña sangu ko ci loola la jublu mu ne fa in kaanat imraatun min maxaarimihi gasalathu wa satarat awratahu bu fekkee góor a faatu te jigéen joo xam ne maxramam la comme ndeyam wala sëram ma nga fa mu ne na ko sang na ko maxramam sang
daldi suturaal awraam moom waxoon nañ ci li weesu ne moom farata la, bal Ibn Abdul Barr tuxal na ci ijmaa ak situation bu mënti nekk, même bu góor di sangu góor, jigéen di sang jigéen, dañ koy suturaal. góor du gis awray góor, jigéen du gis awray jigéen, dañ koy muur. même bu koy sang dañ koy muur diggante booba, diggante bu dee góor jumbax ba sa wóom ya da koy sang, même bu koy sang ba buy raxas diggante booba mën naa sotti ndox ma sa suuf gannaaw bu mu solee gant wala mu laxas loxoom dugal ko foofa di raxas, du jàkkaarloog moom di ko gis, da koy sang. loola ijmaa la. waaye fii dafay takiid rek ne bu fekkee jigéen la joo xam ne mahramam la, mën na koo sang waaye na ko suturaal daldi muur awraam. bu dee jigéen a faatu it nee na mahramam nekk fa, mahram ma mën na koo sang comme baayam wala frère am, suturaal ko, maanaam sangu ko, sangaay awraam mën na koo sang. waaye lii mbokk jullit yi wax la ci ngir yi, wax la ci ngir yi. daa am ñu wax loolu ci borom xam, même ci al imam Maalik rahimahullahu taala di ngiru Maalik gi ñu jàng ni wuute nañ ci, ba tax na li ëpp ci borom xam-xam yi dañoo ne jigéen mooy sang jigéen, góor mooy sang góor. jigéen bu génnee àddina foo xam ne amul jigéen ñu ko mën a sang, mbaa góor mu génn àddina foo xam ne amul góor ñu ko mën a sang, kenn du leen sang, leen tiimal. même mahramam bu fa nekkee, loola la lu ëpp ci borom xam-xam yi yoonal. su mel ni Ibn Qudaama borom al-Mughni leeral na loola. kadalika loolu la sunu borom xam-xam yi jamono moom yi mag ci wàllu fatwa, lajna bii di al lajna daaima ci wàllu fatwa ci diine, nee nañ loolu moo yell, loolu moom moo war. mahram du sang mahram. kon loolu mooy li wér ci masala moomu. mu ne wa in kaana maa al maytati du mahram, mooy jigéen, bu fekkee jigéen a faatu nee na mahram ma mën na koo sang. dama lay wax nag ne fii daf lay wax ne loolu ci ngir gi la, maanaam ngiru Maalik dañuy wax loolu. moo tax saa su ne bu ñu yeggee ci lu mel noonu dañ leen leeral ne donte ne wax nañ ko ci téere bi, bu dëppoowul ak li wér dañ la koy wax, bu dëppoowul ak tegtal yi ay adilla dañ la koy wax. nee na bu dee jigéen la, mahramam mën na koo sang min fawqi thawbin yasturu jamia jasadiha. xam nga sang dana la bu dee góor, jigéen di ko sang na suturaal awraam rek ba du ko gis. waaye bu dee jigéen a faatu nee na ci ñoom, mahramam di ko sang ci kaw ay yéreem la koy sange, maanaam dafay suturaal mboolem aw yaramam, du gis dara ci yaramam mais da koy sang ci kaw ay yéreem. ñoom loolu lañu wax, mahramam mën na ko sang waaye da koy muur ba du ko gis. waaye loolu la lépp la ko gën a wér mooy ne góor du sang jigéen, jigéen du sang góor, même bu dee mahramam la, lu dul ci kaa biñ leen waxoon sànq ci ñaari way dencante yi, kenn ku si nekk mën naa sang moroomam. kon lii la borom téere bi indi ci wàllu sang, wala jëm nag ci li ñuy tuddee sang, muy ak takfiir, al kafar. sang ak sang du benn, day ko xëcc adama sang. waaye insha allahu taala bu ko waxtu wi borom bi tabaraka taala yombale lii ñuy jàng théorie, buñ sañoon ñu pratique bu baab bi jeexe, moo xam si sang bi la wala si sang bi la wala si julli, kenn volonté wu nekk néew bi fii dafay ñu sang ko fi insha allah.
mu ne wa yustahabbu an yukaffana almayitu fi witrin 3 athwaabin aw 5 aw 7 léegi tuxu na ci càngaay li mu ne wa yustahabbu sopp nañu an yukaffana almayitu nit ki bi faatoo ñu sàngu ko fi witrin nañu toolal càngaay la na nekk 3 wala juróom wala juróom-ñaar wala benn sax witr la moo tax mu ne 3 athwaab ndax ci ngir gi dañ ne la sa gën a néew 3 la waaye doonte ne Imaam Maalik jëlee nañ ci moom ne mënees na ko sàngee benn bu fekkee benn lañu am benn mbalaan maanaam ñu sàngee ko mën naa nekk waaye sopp nañ mu nekk 3 mbaa juróom-ñaar détail bi dina ñëw su fekkee góor la bu dee jigéen la mu ne wa ma ju'ila lahu min udratin wa qamisin wa imamatin fa dhalika mahsubun fi adadi al athwaab al witr mu ne loolu mun a wax mu nekk 3 wala juróom wala juróom-ñaar lépp luñ sa def ci càngaay li wa ma ju'ila lahu min uzratin ci ay sër maanaam ñu dagg benn sër boo xam ne dañ ko koy woddee loolu mooy isaar wa qamisin wala bolog sabadoor góor dañ ko defal qamis léegi jigéen ñu ne dina ñëw dañ koy konte waale wa imamatin kaala góor buñ ko defalee kaala dañ ko ci konte waale mu ne mahsubun fi adadi al athwaab al witr la dañ koy konte ci nombre boobu ma la wax ne dafa war a nekk witr dafa war a tóol kon bu fekkee góor la ñu defal ko sër buñ ko woddee muy isaar defal ko xamis defal ko kaala dañ koy konte waale bokk la beneen bi nga xam ne moom mooy mujj dañ koy konte waale ci juróom yooya wala juróom-ñaari bu dee ëpp nag waaye mu ne wa qad kuffina annabiyu alayhi salaam sallallahu alayhi wa sallam fii witrin mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam li tax ñu sopp mu nekk witr maanaam impair ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo sàng ci witr 3 athwaab 3 sër lañ ko sàngee moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kon witr la impair la biidin yu weex 3 sër yu weex suxuliya ñoo ngi ko askanale fañ ko defaree muy suxul ab madina la ca Yaman maanaam dëkk la ca Yaman foofu lañ ko doon defaree càngaay loolu kii loolu tissu boobu muy coton boo xam ne foofu lañ koy defaree càngaay loolu lañ ko sàngee mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tuddee ko saxuliya udrija fiha idrajan sallallahu alayhi wa sallam mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko see laxas amul woon isaar amul woon bolog wala kaala wala dara waaye ni ñuy def dañuy lal fii rek 3 mbalaan ñetti mindil foofu ñetti mbalaan yi dañ koy lal tax foog ñu pratique Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne moom lañ ko sàngee bu ñu lalee 3 mbalaan yi nee na udriju fiihi idraajan maanaam néew bu fekkee nii la tëddee bopp baa ngi nii udrija lan mooy udrija fii idraajan 3 buñ ko lalee teg ko ci kawam dañuy jël benn bi daal di koy laxas dugal ko ci suufam fii jël bii muy premier bi la même chose dugal ko fii laxas ko deuxième bi noonu troisième bi bu ñu laxasee 3 yëpp li mooy udrija fii idraajan amul xamis amul lenn waaye loolu lépp ci kaw ngeen bàyyi xel la ñu waxoon ci néew moom dañu ko suturaaloon sutura googu rek après dañ koy rocci moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na beneen encore ab jagle moom bañ koy sang moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw xamisam lañ ko sange kaw ay yéreem
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn summiwu ko sallallahu alayhi wa sallam biñ koy sang. ñi ko doon sang biñ demee ba war koo sang ñu wuute naka lañu war a def. ñoom ñëpp borom bi tabaraka wa taala dafa sànni ci ñoom nelaw. ñoom ñëpp ñu nelaw, ñuy dégg ñu naan leen sang leen ko ci kaw ay yéreem bu leen ko summi. sallallahu alayhi wa sallam ñu sang ko ci kaw ay yéreem. même foofa ñu ko denc moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu génnee àddina foofa lañ ko denc. xanaa déplacé ko sang ko gas foofa dugal ko foofu. ndax lan bi ñu wuutee encore ci fan lañ koy suul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la leen sunu Aïcha radiyallahu taala anha nettali ne leen dégg ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu muy faatu mu ne borom bi day tabaraka wa taala mësta jël ruu benn yonente lu dul ne fa mu ko jëlee foofa lañ koy denc. kon borom bi tabaraka wa taala mooy tànnal ab yonenteem fañ koy denc ba fu mu faatoo rek foofu fu mu tëdd foofa lañ koy denc. foofu lañ koy déplacer daal di gas foofa sangu ko dugal ko foofu. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noonu lañ ko sàngee. maanaam amul woon xamis, amul woon imaama, amul maanaam kaala wala di ko wutal ay kii ak yooyu comme détails yi mu wax sànq dina ñëw. góor wala bu dee jigéen càngaay la. bu nit génne àddina ñu indi càngaay li day jekk di gis gaa yi di dagg li ne lii mooy lii waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon. dañoo lal ñetti série comme ni nga ko waxee léegi teg ko ci digg bi. loolu la jublu si udrija fiha idrajan ñu laxas ko si. léegi bu ñu ko laxasee ba noppi nag lu ne am nga droit léegi cat yi nga boole ko daal di koy takk. ngir lan néew bi buñ ko jëlee di ko yóbbu ngir jullee ji ko ak jëlee ko foofu di ko yóbbu sa sëg ya ngir denc ko càngaay la bañ a denc. mën nañ koo fas, mën nañoo fas fii boole ko si kaw, fas si bopp bi, boole tànk yi fas, digg bi it mën nañ koo takk. loolu it buñ demee ba dugal ko ci biir armeel yi, ci biir bàmmeel bi, dañ koy fecc. loolu dina ñëw waaye ñu xam ne rek kon noona lañu sànge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. donte ne nee na wala ba'sa an yuqammasa al mayyit wa yu'ammam. dara nekkul ci ñu wutal ko xamis, mooy bolog bu la waxoon sax. bolog boobu it du lu ñuy yóbbu si tailleur mu koy ñëw déedéet, wala duñ ko ñëw. maanaam dañ koy dagg am fu bopp bi di jaar, am fu loxo yi jaar. ñenn ñi foofu la ñuy toog di ko ñëwee foofu, mais du loo xam dañ koy yóbbu di ko ñawal. déedéet, foofu lañ ko koy ñawalee, loo xam dañ ko koy solal. loolu lañ jublu ci xamis, muy commencé si bopp bi, bolog boo xam ne si bopp bi lay commencé wàcc ba si tànk yi, am fu loxo yi jaar. gannaaw buñ ko woddee sër kazalik isaar, mën nañ ko wutal isaar kon sër boo xam ne dañ ko koy woddu di commencé ndigg li ba si tànk yi. xamis boo xam ne dañ ko koy solal, ak imaama muy kaala, muy wayu ammam. dara nekkul it ñu wutal ko kaala boo xam ne ci bopp bi lañ koy takk. loolu lépp bu noppee ñu jël meneen mbalaan moo xam ne moom mooy féete kaw lépp muur ko, nga xam ne mooy mujj. ñu doog a takk la ma leen waxoon sànq. mu ne wa yanbaghi an yuhannata, moom néew bi wala càngaay li kadhalika dañ ko war a def gët. tax neew waxoon nañ ko ci buntuloon na ko ci buntu bi alxanuut. dañ ko war a def gët, dinañ ko def ci càngaay li. kadhalika bañ koy sang waxoon nañ ne dañ koy parfum moom néew bi, rawatina mawadi as-sujudi, cër yam daan sujuudee di jëbaak loxo yeeg conc yeeg tànk yeeg óom yeeg yooya, loolu dañ koy parfum. kadhalika càngaay li mën nañ koo parfumé wala ñu suur.
nga suur am naam jàngoon bu ko defee loolu ci xanut lay bokk wa yuj'alu al xunut bayna akfaani mën nañ ko def tam ci biir càngaay diggante yi comme ñett la diggante yi mën nañ faa def waxoon nañ leen sànq lu mel ni kaafoor comme gët la mën nañ ko def ci diggante càngaay nga xam ne néew bi bu ñu ko sàngee ba pare xet googu lay àndal wa fi jasadihi ak ci aw yaramam wa mawaadi'i sujudi minhu comme ñu ko waxee léegi ak cër yam daan sujude yooyu yëpp dañ koy parfumé mu tuux ci meneen masala mu ne wala yugassalu shahidu fi lmu'taraki wala yusalla alayhi wa yudfanu bi thiyaabihi ki ñuy tuddee ash-shahid mooy ki martir ki ñu faat ci xeexub lislaam ci xare ba ci fa ñuy xeexee ki ñu faat foofa deesu ko sang duñ ko sang deesu ko jullee it nee na wala yusalla alayhi duñ ko jullee noonu lañ koy suulee kadalika deesu ko dem di wutali càngaay yére yam sol yére yooyu noonu mu doon xeexee ba faatu ci yoon woowa noonu lañ koy suulee loolu mooy wa yudfanu bi thiyaabihi ci ay yéreem lañ koy suulee noona mboolem ñi faatu dañ leen wutal ay càngaay ba mu des ñaar kii nga xam ne moom moo daanu ci xarab lislaam faatu ñaareel ba mooy ki armal doon aj mbaa mu doon umra ci biir armal googa mooy ki nga xam ne sor na ay armalam yéene sol yérey armal ndax bu dee góor dafay bàyyi ay yéreem woddoo sër ak lambaayoo beneen bi bu deewee ci biir armal googa te pareegul aj pareegul umra kooka naam dañ koy sang moom dañ koy sang waaye loolu mu soloon noonu muy armal moom lañ koy sàngee te duñu muur bopp beeg xar kanam gi dañ koy muri noonu lañ koy suulee ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ëllëg yawmal qiyaama dafay dekki di talbiya yub'athu yawmal qiyaama mulabbiyan ndax mi ngi woon ci ak armal dee ci loola ëllëg yonk day jóg day continuer naan labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak di wuju borom tabaraka wa taala kon kenn du ko muur ndax ki armal dañoo tere bu dee góor ngay muur sa bopp mais bu dee jigéen la comme jigéen digaloon ko muy armal ci benn yére bu spécial jigéen ci yéreem yooya lañ koy sàngee moom te jigéen terewuñ ko ci armal muy muur bopp bi kon kooka lañ dul changel ay càngaay kadhalika shahid kii lan moo tax nag mu ne fil mu'taraki ki dee ci xare ba bokkul ak shahid yi ñuy tuddee shahid te du ci xare am na l'islam am na yeneen ni shahid yeneen ni shuhada yeneen ñi martyr comme ki dee ci taa'un muy peste boo xam dafa ñëw di ravager ay nit ku ci dee ci jullit ñi shahid nga koo xam ne dara dafa daanu sa kaw ñu tuddee hadm nga dee ci loola shahid nga ki dee ci lab al-gharib shahid nga ku martyr nga mais ñooñu dañoo am yoolub martyr ci yoonu yàlla waaye duñ leen fii ci àddina duñu jëflanteeg ñoom lii ku martyr ci champ de bataille déedéet seen atte àllaaxira la ñoom dañoo shahid ci àllaaxira mais ci àddina ñooña maanaam ku lab ci géej dañ lay sang dañ lay jullee dañ lay sang dalika ku dee ci taa'un wala nga dee ci dara dal sa kaw gi mel noonu mais fii loolu tax mu ne la fil mu'taraki fa ñuy jàmmarloo foofu la faatoo kooka lañ dul sang duñ ko sang duñ ko jullee duñ ko sax jullee ndax kooku dafa mel dafa dee rek dem aljana direct duñ ko jullee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la jëflante woon ak shuhadaa Uhud ñu daan woon ca xare ba keroog Uhud saxaaba ya fa daan woon nga xam ne ëppoon nañ 70
juróom-ñaar fukki saxaaba foofu lañ daanu keroog sanguñu ci kenn ci ñoom jullewuñ leen te it wutaluñ leen càngaay mais seen yére ya seen lañu soloon di xare moom lañ leen suule ba Mus'ab ibn Umayr nga xam ne fa la daanu kon ki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkkoon na yabal Médine mu leen di jàngal avant gàddaay gi keroog Uhud la daanu dama nga bàyyi woon famille Makka nekkoon ñu riche waaye mu bàyyi loolu lépp ngir lislaam tuub ndax ba mu tuubee ca Makka sax yaayam tere woon ko lépp mu bàyyi lépp ngir lislaam kooka bi mu faatoo yéreem yañ ko suulee bu ñu xëccee ba ci bopp bi tànk yi day feeñ bu ñu xëccee ba muur tànk yi bopp ba day feeñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko xëcc ba ci bopp bi muur bopp bi tànk yi am ñax lañ jël sàngee ko ay tànkam daldi koy suul kon noona la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëflante ak ñoom loola tax shuhadaa yi kon kenn du leen sang kazaalika ñëw na ci xadiis mu ne même deret jooju noonu fekkoon ñoo xam ne dañoo blessé wu seen deret ja di génn ñu suulee leen noona duñ leen sang de nee na ëllëg yawmal qiyaama yub'ath wa dam wa lawm dam wa riixu misk ëllëg yawmal qiyaama dañuy dekki seen deret yooyu noonu la ñuy dekkaale ak deret ja nga koy gis nii mu yor melokaanu deret waaye la muy gilli misk la ëllëg yawmal qiyaama maanaam yàlla subhanahu wa taala da leen a teral yàlla subhanahu wa taala da leen teral ñoom shuhadaa yi ndax dañuy dem aljana direct fa ñu daanoo ci xare ba foofu la yàlla subhanahu wa taala jël seeni ruu comme ñu ci xadis bu wér ci as-saxiix yóbbu aljana seen ruu yaa nga biir aljana di wër fi ajwaafi tayrin xudr ba bokkoon na si ñu daanoon ci xare booba ba léegi papay Jaabir ibn Abdillah muy Abdullah ibn Haram moom mooy ki yàlla wax ak moom direct muy dégg muy waxante yàlla subhanahu wa taala direct ndax moom bi mu gisee li leen yàlla subhanahu wa taala fay dafa bëgg lool ba ne yàlla dama bëgg nga delluwaat ma àddina may jihaaraat ci yoon ba ñu rayaat ma yàlla ne ko loolu mënta nekk nit ki bu xasee ba génn àddina dootul ñëwaat mu ne ko kon borom bi tabaraka wa taala te nga ma waxal waa àddina lii maanaam lii nii li ñuy gis fii waxal ma ko waa àddina ngir ñu xam ko ci la yàlla subhanahu wa taala wàccee laaya ja wala yaxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat wala taxsabanna naam bal axyaa'un inda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih mu ne bu leen jortu mukk ne ñi nga xam ne dañ leen a faat ci yoonu yàlla ne dañoo dee ñooñu deewuñu de ñu ngay dund fa seen boroom leen di wërsëgal ca aljana maanaam seen ruu yi ñoo tuxu jaasi ji fa mu dalee kooka ñu ne faatu na wala bu dul jaasi arme yi xew léegi fa mu dalee ñu ne waa ji dee na ruugaa tuxu ruu gi moo tuxu jigi àddina dem àllaaxira moo tax saxaaba yi ci xare yi daan dem di ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak motivation bu mel noonu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daneen ko daan defal kenn ci ñoom bi mu yoree tàndarma ji di lekk loolu dugg ko lool sori ci moom mu ne kon man tàndarma yi moo ma tere dugg aljana daal di koy sànni rek dugg ci guerre ñu faat ko mu dem aljana ba yàkkam ci mën a dem kon kooku mooy ash-shahiid deesu ko nee na deesu ko sang deesu ko jullee deesu ko sang ci ak càngaay waaye ci ay yéreem
lañ koy suulee noona lañ koy suulee kon loolu mooy li wér ci ñi nga xam ne dañoo martir ci yoonu yàlla subhanahu wa taala doonte ne ak wuute am na ci ndax des na leen jullee am déet te li mu wax ni ne wala yusalla alayhi ahadis yi am nañ ci ak wuute gu sew ci ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee na leen wala julleewu leen waaye li gën a wér mooy julleewu leen deesu leen jullee mi ngi dugg ci meneen masala wala yusalla ala qaatili nafsihi ki nga xam ne dafa xaru ndax des na ko jullee am déet ak yu aju ci loola ak ki nga xam ne dañ koo xadd ak yu mel noona waxtu yi du ko may nañ bàyyi ba ëllëg insha allah wala ñu dugg ci masala moom wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain